Assalamualaikum marmu soninko gajaga hayre gidi maha aru soninka rajonu kusu lanki odo ogida yogunu khone yogunu reme agen dembatanja mo dembatanja ha ibegama awri anda tromo donc oymula anadu presenti soninko soninka lumu koni dembatanja. Bismillahirrahmanirrahim. Déjà ni silame le metti ku ni kimbakal ko tanna sayri do ko nto ko ni dembatanja ciari gidimaka asari Mauritanie ñiñe wala ni suñu ku ni ngi duana ka sudan ha ha suna bi ñu xala merci dembatanja lenki sonu ko no xonga sugana bangante nam ha ko na tanja fay sonu ko ñano ya o tutanja ogumo waxay gumo ko nda tani jare comme o tuken kenant jare fetan ka mandal lo suge ke bi ngi lo suge ni simma selin trin ka no ngi trin ka sur siringa su e famu no nanti deja ñimme yonki ñana mo la hagane ñu fon ka trin ka siri xay famu no nanti numu la suni ka ko bire mo ke ana changer ya ana nya xane ka tele kané ana nya xane ga to ko bire ne haraba da xamne kuram bire mona safa mona khara mona suwa suge poso nge benyane te ba wato lo xamne ci wa fiti par exemple suge traditionnel li ngudu ga solo jugri nga xamal li ngi no c'est très normal mais message ni ñani igo o jaarna igo re mu jaarna igo ñu suu bu xamne ke mula la preuve len ke nga na timenti mi ar ku be ga sare 43 wala siri xoy ku be ga sare france jamane no ya ne dimme ken ko pakka siri dina de siri ko donc je pense que message ni il faut ne solo ku ñaja su bu yegere donc ku ñu ku nan ko to ma siri donc ku wa fanke no mala kat so ni ko ko xamne na mala kat surtout c'est le plus important pour moi mo angra ko anti na so ni ka ko ngurgi ken ka pa ke bi ga lo suge ha oy fay ni oy muku an ci ku no an so ni ka khalsin te ko ku ñu ñu ko ha demban ku nga bëgg minna je pense que Allah ga sere su taga adan taga mo wa adi ada arje ke kina ngamba na fuga ni ana ni Allah sere ko fe ke ngar jere ya fa ga su ko be ko no mu cem be fe do ko fe Allah yi ni kri khirse bi isa tun daga har bare Allah tun ga mo da iri ni ni me ga ta ni sa ba ni su so ri ga le me yani ka makhara mi le ko le bari ne so ni ga umma na de bari gelin lan chari ci wana nga bu be ne nga soko no ganna buru mere ne ar tangi donc nan ko na sonin kan dalu bu se normal odalla amuka nga sugun ambange an na lo suge de wacana and kaset ni manime ba gandi est ce que kun kaset ni allah fa ci wono la kaset ni karage ba gana ñimme bana ndo la sana hawa gari kaset be bari ani tu wonde ñimme bana de karage wal bari kaset fanan to ko ñani remme kaseti filam ni to nyani maju kaseti sikande to nyani tambu kaseti nakatan ni to nyani nata kaseti karagande nya fay ngir baga dama dalla to nyani kite kite wala bon nge mul lantrende kaset nuko filo ku nyani parce nge met ku nyani tringa seri ngata en questione nu ku kaset nya gen remme ado tambo bon remme kha anga ñu remme sugun remme nge ali nga suda ka amur soni ngaram soni ngaram men ci sugu ku ben nga sare gun nempal gundun kalumu an ku nya sugu bon cassette ke ani yunke yoni am li ngi da parce que numu eco nanti sugue ke nanti ku ben ga yere ni xanne nkara ini dambentu yoni ti ku sugue ke adi bononi parce que ku ngi xanentou yi ndamentou en kata mané jabindo kind ko nga je pense que comme sugue ke fa mo atrin kan nanci reñe déjà je m'adresse jamais le mon ko be ko sare met sere to ko déjà nti xana hare mu ñamara do ko ni re mu marna sara ko be gidi sara je parle de je parle sara no ko déjà hein mi le mené xere xere deuxièmement mo france xere xere troisièmement mo amérique xere xere nit tuma ña xere xere tuma la preuve kasseti ga sikene ñimme kam ngeymi ngey metana ngi ciari gidi ma xam Mauritanie noko begene asare
mengatu nanti ko ko yugo ngiri jafunu man de ni jofa asare c'est la l'aventure train de yenn donc ngana tu ngagna parce que ni jafuna ngagna 100% je viens de Djongaga et je le sais et je suis très fier d'être jafuna ngi jafuna ngagna ni men jare Mauritania num Mauritania tu me dem tele jafunu te jafunu tu c'est normal ma yiri ngi daga jafunu visiter donc assez fini tu ngagna kama mais tu français mais ni bama ko reme wala Dakar reme ci fi tunga ñakam angana sare tunga anan limme mara anan kanne ko ngada bo sare yugo jama sare yaa ko jama hana yam bi ma je bien préciser donc ci fi sare yugo no sare yaa ko ñala mi limine toko sen sere bi angama fa ma ngana simi ndanya critiquer ken kan kam nga dura problème yi fota nga kan kam ma critique c'est pas grave critique sere ñala ki ani ngi di mana ngana fo gëlé na critique na dem tanja vraiment je pense kan nga kéri bari ani xaw kiya ko ani xaw ke nga ni ndé mana xanga ni critique pour ko ngi misana kenn fotana ça c'est autre chose donc ko na musique ci jene musique ñi ci jene xa ñi me hadmere ma ko ma ko kenn musique ket me voilà kenn dañ ñen parler tambo tambo xana ko and suge suga gen tubabu kem ndo nga ndo so suga trend do me wala ndo so suga xibaare mamu ko sey gati tubabu am lingo aro asu xote ke tubabu ka tam ke andu wut minna akhari nga dafo sugu ko tugu garne ngam ko be parce que serial nga touro ko gena en général parce que al khalib mu chaqa 5h 6h 4h leuru ci nga dina nga nga sax serial nga ni timinde mu labu parce que nga gambere ci mi fonne ni guitare ci mi fonne ni piano ci mi fonne donc muy ni ñaw ñaw tellement nga sugue mu la muy ni sugue nga debal na ñimme nga musique ni nga ta ana fo yoti nga na tere ka ana sugue ko kininga ani inspiré nat ki sugue linga na so fo mur nit ko tok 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 me ni jog me ka man ni nya ki sugue c'est ça parce que je travaille ndax en tan mur parce que numul la nga ke be mur la ne ke mur no donc muy ni sugue mur ni muy ni timini na pour que nga sugue créer ka bon comme len ki nke na ko nga nanti tubabu agant lingi vera suni nga mette ntitini antay ka aro khanyan donc on te dit bravo pour Kentouye Tubabu on da dangi kenga tonari anya sugana il faut qu'on entre pour na du tout tout une songa and est-ce qu'on participe concerné est-ce qu'on da jamanu pour na concerné de son ngalo munda ni devere anta har ñemene har sa wacce projet ni ngi ma xati Afrique ne presque nda su devere ñunga village ni ñam kën ci lende ga jaga ni bi Sénégal je pense que depuis bi ga Sénégal ngi musique ya ro ko ñani yiri gi nit tourner di ngar bi Mali ni di tampilé adu début bané de bi village ni ndaga jafunu ndaga jo ndaga jombou ndaga ga jaga ndaga kidimaha ndaga khanyaga ndaga soroma ndaga kingi bon capital ni ko takante yi bom bamako Dakar nuak shot kendi me khawara en tout cas traite musique nga do soori ka ko deg be ndaga nok yog ni anani musu bi me par exemple comme Burkina Faso comme Allemagne ni Espagne ni nda Amerika de Britannie fili antiyi me nga bëgg bëgg ni o mu kan ci gum kan ko nga dem ba ak abarang khana ko ci gum anat katin ke in among dedicace ke nen kananya wala nay ko su bi ma ko ran na mo so ba ndira khana ko ka ken na khara kan ci gexe je pense que anke ci point anke ci no ko ga ga ko ti ma ga buru ma ga da ngi khana ko ke fuani a khote nyari ma ga buru nan da ngi hakki donc khana ngema ka khana khana ni sikiyal seru sugar ya khen khana ngam ma seru sugar raqin khana ngam ma seru sugar sondo men khana ngam ma seru suwan kenga anya sugana wo anya mesi di finda wo anya taxi man anket nyana saranda bis ku khana ni sikki wa ma parce que ya khen khana ma yogo am pay ni fo yogo sondo men kan kenga tekk ni ngira su bité ñet ando yogo ki la naga xen ni am pala kamal la kena mo ndi ananya khana ngay assondo men khana khana nan daga kala do ken nan kan dan pale sol ngi khana ko koteni ma musoro mulla misara mulla misaram bi mulla raison pour laquelle nusoro nyamula dina tinda ba
parce que ngeen mu lan kara saramban na dina dina buru bana